Jamal Corporation SUAREL di spécialiste en vente de terrain location immobilière travaux publics nekk ci diwaanu Sénégal waaye ay bànqaasam wër àdduna moo xam yaa ngi Gambie Mauritanie Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi ak foo munti nekk ci 14 régions yi terrain ak foo ko bëgg ñu jaay la ko tabaxal la ko lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem këyitu leer nag laa wax soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé 3D 2D terrassement ci boo ko bëggee yow daal da ngay tëdd sa kër wax ñu fa nga bëgg sa terrain ñu tabaxal la ko jox la sa ay caabi defal la étude de sol defaral la sa projet gunge la ba nga am financement ndax Jamal Corporation SUAREL dafa ànd ak équipe bu complète ay plombier menuisier bois menuisier aluminium ay maçon ay peintre ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal defal la béton armé ñi tabax ay jàkka juma école wala daara yenn mairie yi ak collectivité locale yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché projet ak programme bu ngeen munti am di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour Château d'Honneur ci ginnaaw tribunal bi nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45 wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat ñu yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location yow mi nekk bitim réew li nga doon xalaat du ay gént mën naa nekk ci boo jokkoo ak waay groupe Jamal Corporation SUAREL yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil ànd ak équipe bu complète ci ay technicien bâtiment ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy dooree ba nañ lay joxe sa caabi solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUAREL. jërëjëf suñu bopp jërëjëf suñu bopp jërëjëf suñu bopp jërëjëf suñu bopp jërëjëf suñu bopp. ba kenn ku ci nekk defee ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci dara ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amiin sax amu ko. dana gore sëriñ bi amut morom de amul morom ni. jërëjëf suñu bopp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لقن لساني واحلل منه العقد واجعله شاكرا وشاكرا أبد متحني الدهر بسمعي والبصر وقوتي بجاه أفضل البصر أدم صلاة وسلام أبد bi aali wa man bihi ahtada mbokk jullit yi ñu ngi leen di dellu di leen ziaraat di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla ñu yàlla bu la jéggal niñ ko baaxoo di defee ci bés bu set ci bisu safar yi ñu ànd ak yéen ci fàttalante mbiru sëñ bi ci ay xeetu tënk yoo xam ne si moom lañ koy def ci diiru màggal gi yëpp ci télévision Aïda Madou TV ñu ngi ko tàmbali woon ca première safar bu ko defee dellu ziaraat ak nuyoo gi nga xam ne moo waroon a jiital ci xalif général kullu murid mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa moomu jaar ci moom te yegg ci bépp kilifa diine bépp kër xalif général rek ñu ngi leen di ziaraat di leen jox seen wàccuwaay bu ko defee li ñu mu yoon a taxawandi ci waxtaan bi la paase muy sëñ bi kat sanc na Daaru Salaam ak Touba yenn ci njaboot gi gane si nañu jamono xeetu naqara li nga xamante ne si ak métite li nga xamante ne si mu ngi doon dal ci kawam ak yenn ci ay gaayam yi nga xamante ne si ñoo doon tarbiyewu ak a jàng amoon na ci ba gàllankoor ba yooyu moo tax mu sancoon Daaru Salaam sanc Touba ngir gën a wéetal boroomam tamit lu ci baree bari tàbbi ci ba xew ci waxoon nañ fi léegi ne sëñ bi yàlla rek moo ko tax di sonn ak a liggéey ba dëkk yooyu mi sanc yëpp loolu rek la ci jublu woon du leneen waaye ñu ci bari gisewuñ ko woon noonu bi loolu amee nag sëñ bi Touba gi mu sancoon doon na wëlbatiku ci ay gox yu bari ni ñu ko waxee woon ci li jàll muy mel ni Daaru Minan Daaru Xudus ci Touba daan ci wétal boroomam daan ci def ay xeetu jaamu yàllam loolu nag taalibe yi gën a yokk ci côté bu ne
doxin bi gën a normal gën a ñoŋ maanaam ni mu bëggee tarbiya bi am mu ngi koy dox ñu ngi tegu ci yoon li mu bëgg ci xeetu yeggal leen ci yàlla ñëpp ñu ngi ca la leen war mu ngi koy am. képp koo xamante ne si rek nekkoon nga ci sëñ bi ba mu yeewi la da nga daal di tegu ci yoon ku la gis xam ne kii kat ku ñu defar la xam ne kii ku tarbiyewu la xam ne kii kat nekkoon na ci waajoo xamante ne si waaju jàmbaare la ndax ku ko xamoon démb xoolaat ko tey xam ne kii kat am ak soppeeku képp ku mu yeewi rek ku la xool gis ci yow ak changement ak jikko bu rafet ak yarin bu yéeme bu yéem ñëpp ku dugg si it daa di mel noonu nekk ca la gaa yi nekkoon nga xam ne fam jaar la woon ñii rek la yàlla ci yow ci tarbiya moom la lay jox nga nekk ci di tarbiya yow ñi mu yeewi yëpp tegu nag ceg yoon ñay dugg si it macha allah ñi ngay jaar yoon mbooloo mi nag loolu am mbooloo mi gën a bari ñuy dikkee côté bu ne ci sëñ bi ci loolu la nekk ba ni mu demee ci géej gi ci loolu la mës a nekk jàng mi ak jàngale mi ak tarbiya bi ak tarqiya nekk ci loolu ba ni mu demee ci géej gi nga xam ne amaatul woon beneen yitte bu defar jullit ñi gën a defaraat seen pas-pas gën a defaraat seen gëm-gëm gën koo dëgëral ndax gëm-gëm bu dëgërul rek day neex a firi te mbooloo mi bu ñu baree jaxasoo gi bari daanaka pour nga am li nga bëgg ci nit ñi dañuy jafe ndax jikko yi mën a di wàllante maro sëñ bi loolu rek moo taxoon mu jaar fi mu jaar ñëpp ak ñoom waaye comme ci yeewi rek ñëpp naw la ku fa dugg it di nga am tarbiya boo xam te ne si boo génnaatee ñëpp nawati la bi loolu amee nag sëñ bi sañcaat na beneen dëkk wala demaat na beneen dëkk muy Jolof googu bokk na ci ay dëkki maamam yoo xam ne ñoo ko sañcoon waaye dafaa demoon na sañc bu njëkk muy demoon bu njëkk Jolof wala demaat bu njëkk Jolof ndax sëñ bi Jolof ba mu jigee ci géej gi dem sañc na fa ak avant mi dem ci géej gi bii ñuy bëgg a waxtaane nag ak bii ñuy bëgg a junj rek mooy premier li ko sabab nag mu dem premier dem ci Jolof nit ñi ba ñu bëree Touba nga xam ne da koo sañcoon ngir jaamu yàlla ngir wétal boroomam ngir defar taalibe yi ba fa nit ña baree lool ba ëpp doole ñenn ci taalibe yi denc ay soxna mbooloo mi gën faa bari ñi nga xam te ne si seeni mbokk dañoo sëyi foofu ndax ndongo yeneen am na ñoom dañ cay denc ci ñoom seeni mbokk yi ñoom it ñëw ci biir dëkk bi ñëw ci Touba ñi ku nekk daal jóge ci ay gox yi fasantikoo daal di ñëw ci biir Touba mbooloo ma gën faa bari looloo tax nag affaire bi dema dem ba jaxasoo ñi ñëw ngir tarbiyewu jaxasoo ak ñi nga xam te ne si ñëwuñu woon ngir tarbiyewu ñay jàng ak ñay tarbiyewu ak ñay xidma ak ñi nga xam te ne si yooyu defuñ ci benn maanaam jóge na ci yeneen dëkk ñëw daal di jaxasoo lool te loolu nekk woon li sëñ bi organisé mooy ku nekk la yella ci yow mu nekk ci ak yow ñii jàng ne ci jàng mi ñii tarbiya nekk ci tarbiya bi ñay nekk ci xidma bi nekk ci xidma ba ku nekk ak sa doxalin loolu ko taxoon a jóg loolu uteeg sëñ bi li mu bëggoon lool ngir jaxasoo gu bari gi mu daal di ne mu bëgg nag ber leen mu daal di ber jànkatu alxuraan yi ak jànkatu xam-xam ku nekk mu ber la ci wàll mu jël ñi nga xam te dañuy liggéey moom it ber leen ci ab wàll loolu mitit googu dal ko ndax jaxasoo yi commencé na am te loolu nekkul lim namm boolekaay nag beneen mitit boo xamante ne si beneen sawq ma ne cofeel gu nekk ci moom muy ñaar benn bi mooy bëggoon a aji baytullahi alxaraam muy Makkatal Mukarram loolu it mu bëggoon ko lool ba loolu amee mbooloo mi commencé waat jaxasoo googu sax am na ñu wax ne bokk na ci li tax aj googu mu mujj koo gàllankoor ba demut loolu nekk sëñ bi nekk ci loolu ba aj googu sax demoon na ba diisoo ci
ak ñenn ci nga xam te ne si ñoo ko gënoon a jege demoon na ba nga xam te ne si diisoo na ci ñi ko gënoon ñi nga xam ne sosoon nañ ko ñi ko mar tam ñi nga xam te ne si mënuñu koo ñàkk ba ñu yegg demoon nañ ba sëñ bi doon na diisoo ak ñoom waaye ba loolu amee mu nekkaat ci loolu di leen ci def sëñ Mbàkke Buso nee na ba loolu amee jaxasoo gi am gàllankoor jaxasoo gi yooyu yëpp am ci mu diisoo ak moom mu ne ko man kat damaa bëgg ñu ma demaat place boo xam am place boo xam te ne si daal dina mën a jàppandi ci ñu mën a xàmmee ñiy jàng ak ñiy tarbiya maanaam pour ñu sosaat beneen dëkkuwaay boo xamante ne si ñiy jàng ak ñiy tarbiya yëpp dinañ ci mën a nekk mu diisoo ci sëñ Mbàkke Buso moom bi loolu amee wàllum jàngale bi alxuraan bi da ko joxoon ko ñuy wax sëñ Abdourahman Lo mu yor jàngale am alxuraan bi jàngale xam-xam bi mu jox ko rakam ju baax ji muy maam Thierno Birahim mu yor wàllum jàngale xam-xam bi ñoom ñu nekk ci loolu sëñ bi nag daal di dem jël mbooloo moomu mu nga xam te ne si ñoo féete wàllum jàng mi xam-xam bi alxuraan bi ànd ak ñoom dem ci beneen place boo xam te ne si mooy place bu bees bi ñu bëgg a tudd te mooy Jolof bi mu fa demee ak mu ànd ak ñoom ñaari couleur yooyu ak ñeneen ñi nga xam te ne si dañoo nekkoon nañ ci biir mbooloo moom bu ko defee nag mu ne sëñ bi sëñ Mbàkke Buso sëñ Touba na ko léegi da ngay toog ci des Touba ak leen ci njaboot gi nga xam ne yaay leen di jiite yaay seen njiit képp koo xam ne ñëw na ci yow di siyaare mën na laa siyaare képp koo xam ne dafa ñëw ngir indi àddee yët mën na la koo jox ku bëgg est-ce que ci man it yaa koy xool ba xam ne kii kat war naa man est-ce que ci man nga indi ko loolu yëpp daal mu ngi nekk ci yow mu yaay xool sa gis-gis la képp koo xam ne bu ñëwee ci yow li mu bëgg mooy ab aajo la fa indi te mën nga koo faj jarum est-ce que mën nga koo fajal mu wàññeeku lépp daal mu ngi sa loxo yaay xool ba nga xam ne ñi ñëw ñëpp képp ku ci ñëw te li mu bëgg am na fi mën nga ko nga defal ko du est-ce que ci man képp koo xamante ne si nag loolu amu ca dafa war a est-ce que ci man nga fexee mu est-ce que ci man ñoom ñaar ci loolu la ñu diisoo woon ba sëñ bi ne ko loolu kat dañ Mbàkke bu soon ne ko loolu kat gis-gis la bu rafet gis-gis la boo xam ne te bu barkeel la ba loolu amee sëñ bi tàmbali nag di wàccaay bi nag da ko doon wàccaayu ci suuf la ko doon def wàccaay gi daanaka muy dem googu da ko doon wax ci suuf maanaam siiwulu ko ñi mu ci war a diisool rek la ci diisool doon ko dox ndànk ci suuf waaye bi mu demee dem nag ba nga xam te ne sii kat waajam googu dëggu na maanaam dogu na ci lool ngir mu dara desul lu dul dem mu am ci dogu te li muy am ak dogu yëpp siiwalugu ko te nijaayam sëriñ Bousso bi mu ngi fi nga xam ne waaye juróom moo ko dénkoon sëñ bi dafa ko daal di te boobu sëñ bi bi muy waaj nijaayam jooju yëgugu ko te sëñ bi dogu na ci ba dogu am maanaam boo xamante ne si nijaayam yëgugu ko te nijaayam foog mu jóg moo tax mu ne bi loolu amee nag ci la ko xamal nijaayam it daal di ci am tiis am ci njàqare goo xamante ne si njàqare gu doy waar la ndax dafa xam fiiru buuri Jolof yi xam na seen fiir ci sëñ bi te day ragal mu dem fa ay gàllankoor dal ko ci ndax buuri Jolof yi kat sëñ bi nijaayam xamal na ko ne ñoom kat seen muñ dafa gàtt loolu dañoo uteeg buur yi fii muy Bawol ak Kajoor ñoom dañoo nuroowul ñoom seen muñukaay dafa gàtt te seeni doom yi duñ nangu mukk ñu leen di bàyyi di ñëw ci yow seeni ndongo yi kazaalika mooy ñi fay yor wàllum daara loolu taxoon nijaayam nag daal di koy am ak tiitaange ci moom ci dem goo nga xam te ne si tàggu na ko waaye sëñ bi it moom dogu na ba pare ndax nijaayam mu ngi doon ragal ñoom kat ñu daal di jóge ci ay wàll yoo xam te ne si day fasantikoo
daa dal ci kaw sëñ bi noonu la ko nijaayam tiitaloon waaye sëñ bi boobu moom dogu na ba pare allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa nabina wa maulana muhammadin wa sallim. jërëjëf suñu bopp suñu bopp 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 jërëjëf suñu bopp suñu bopp. ba kenn ku ci nekk defee ne liggéey bi sëñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci dara ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amiin sax amu ko. nanu gore sëriñ bi amut morom de amul morom ni jërëjëf suñu bopp suñu bopp.